li xifatil amri ngir waye fuk mbir ma xalal mashhuri ci lañu siiwee ku am ñaari rakka ñu digaloon ko toog foofa taaye digg door a jàll mu juum nag daldi ne yëkk tàmbalee jóg waaye nag laata ay loxoom ak ay bëti woomam di taqaliko suuf mu fàttaliku ne moom kat fii ñaari rakk la te dañ ko fee digal mu toog fi taaya mu ne kon na mun a yëkke tàmbalee jóg waaye ba léegi ñàkkut ay loxoom mbaa bëti woomam lu cay laal suuf day delluwaat toog rek taaya jóg jàll te kenn du ko wax ne ko sujjootal baxandi salaam ndax rek lam ne woon yëkk ba tàmbalee jóg boobu ndolleen amul solo lu woyof la du aajowo muy sujjoot baxandi salaam di ko jàppe ndolleen wa in yufaariqha ndéem dafa teqaliko suuf nag tamaada mu wéy wa sajjada te mu sujjoot qabla salaamihi njëkk salmalam ba li nuqsaanin ngirug wàññi warada gog rot na wa in yëkkun ndéem dafa nekk nag rajaxa di dellu ba adal firaaqi ci gannaaw teqalikook suuf fa xukkumuhoo kon atteem ba xukkumaani ñaari atte la xindaman fakk nga xam ne waa wattu na ndax in kaana ndéem nekk na min qabli i'tidaalin ci njëkk ak yemoo mutlaqan ak nu mën di demee fal yasjud na sujjóot albaxdiya sujjóotu baxde salaam fii maa ci la nga xam ne xoqiqa dëggaleef na ko wa in yëkkun ndéem dafa nekk nag baxdal xiyaami ci gannaaw taxaw jonn mutlaqan ak nu mën di demee saxat kon wér salaatuhoo julleem nga li zaydin ñeel ndolleen xoqiqa lool dëggaleef na ko su fekkee ne ba mu amee ñaari rakka ñu digaloon ko toog taaya jóg na ba ay loxoom ak ay bëti woomam dara laalatu ca suuf dañ koy wax ne ko jàllal rek te jàpp ne bàyyi nga taayi digg su ko defee nga sujjóot xabla salaam mooy sujjóot bala ngaa sëlmal ndax bàyyi nga bàyyi taayi digg loolu nag mën nga koo jàng nii ba xam ko boo doonee ilimaan li ngay jiit daal la cay juumloo ndax dañoo miin rek bu amee ñaar rakka toog taaya mën nañoo bañ a xam àtte ba yow nag nga jóg ba laalatoo suuf ñu sax ci di la sàbbaal rek toog di la xaar yow nag nga daal delluwaat ànd ak ñoom ca toogaay ba te jàng ñu wax la ne la ndegam laalatoo suuf rek jàllal te jàpp ne bàyyi nga taaye digg kon kii jiite kon na seetlu loolu def lañ ko digal te bañ a jàpp la ko mbooloo may sàbbaal jàpp ne daa war a dellu si teewul nag bu dellusee toog taaya door a jóg jàll itam wax ja gën a wóor mooy julli ga du yàqu waaye nag dañ koy ñaari àtte yu bokkut bi nga xamee ne jóg na waaye laata muy taxaw jonn rek la delluwaat nag toog taaya moom daal demoon na ba laalatul suuf waaye àggutoon nag ci taxaw jonn ba cëree jub mu dellu taaya door a jàll ak bi nga xamee ne moom dafa dem ba taxaw jonn door a delluwaat nag taaya door a jàll ci julli ga niñ ko waxee wax ji gën a wóor mooy ñooye moo képp lu ci nekk dafa dolli rek ñu digal ko sujjóot ba xamdu salaam waaye julli ga dana baax ndax bi nga xamee ne jóg na ba laalatul suuf waaye nag àggugul ci taxaw jonn moom su delloo noonee toog taaya moo xam da koo tey moo xam daa juum rek moo xam ñàkk xam a tax lu mu ci mën doon moom doogu nañ ci ne julli ga wér na dara sikku ca bu demee nag ba taxaw jonn nag te teewu koo dellu ca taaya ja nag sax noonu moom day wax ne su fekkee njuumtee tax julli ga baax na waaye bu fekkee ne moo ko tey moom julli ga day yàqu waaye nag li gën a wóor rek mooy li nga jàng ci téere bi yaar yëpp yam bu ci nekk julli ga baax na day sujjóot rek ba'da salaam ndax ndolleen la wa man nafaxa ku wal li sahwi ngir juum fi salaati ci biirug julli sajada mu sujjóot
min ba'di salaami ci gannaaw sëlmal yaa axan yow mbokk wa in yakun ndem dana nekk hamida dal mazkuri di aji tey li lañu tudd tabbatul kon yàqu salaatuhu julleem nga alal mashhuri ci lañu siiwe anaytu jublu naa bil fami ci gimiñ wa in min anfin ndem ci bakkan la fala sujooda déet sujood fii di nekk ci moom duuna xulfin ci lu amul benn wuute di julli ëf ak gimiñam moom dañ koy jàppe ne wax nga xam ne bu ko tayee di julli ëf ak gimiñam julli ga day yàqu su fekkee tëy ko nag day sujjóot rek bax de salaam di julli nag di wal ak bakkanam su fekkee fo rek a tax nee nañu bu baree rek julli ga yàqu ndax day mel ne ku jëf-jëf yu bari yu bokkul ci julli waaye nag bu fekkee ne fo taxul mu def ko kon dara nekku ca wa in xatasta ndem tisli nga fii salaatika ci sa julli fala tashtaxilan bul soxlawoo bilhamdi ci sant yàlla yaaman yow mi nga xam ne xàq la xellu na wala taruddanna te bul delloo xalaaman ci koo xam ne chammataka ndokkeel na la wala tushammit te bul ndokkeel xaatisan aji tisli bi yarxamuka ci yarxamukallah laakin na dattaraka waaye giléeg bàyyi xalaa nadd bin nekk na ci sopp fala shay eddi dara xalaa man di war koo xam ne xadd fax la def na xayrahu lu dul moom boo dee julli tisli lañ soppoon ci ku tisli mu wax alhamdulillahi rabbil alamin yow bul ko def julli gi moo ëpp solo jekki di sant yàlla noonu wéyal rek ci julli gi soo ko fàttee nag ba wax alhamdulillahi rabbil alamin am ku la ndokkeel ne la yarhamukallah bu mu tax nga wax ko lañ daan wax ku la ndokkeel boo ma saati li ba kenn wax la yarhamukallah te daan sopp nga wax ko yahdikumullahu wa yuslihu baalakum wala yaghfirullahu lana walakum te nga boole yaar yëpp moo gën waaye boo dee julli ñu ne la boo tislee bul wax dara xëy na nga fàtte ko mbaa ñàkk xam tax nga wax alhamdulillahi rabbil alamin bu la kenn ndokkeelee ne la yarhamukallahu itam bu mu tax yow nga wax ko dara bi mujjee wax nag moom lañ diisal maanaam di julli dégg keneen tisli nga ne ko yarhamukallah te fekk nga nekk ci julli loolu dañ koo diisal ba am nañu ne boo ko tayee sa julli day yàqu day mel da ngaa waxanteeg moom ci biir julli gi kon ngay julli keneen tisli moytu ko wax yarhamukallah te di ko tey borom saraaba daa wax ne soo ko tayee mbaa ñàkk xam tax nga def ko rek sa julli yàqu dane fa in faala zalika amdan aw jahlan batalat salaatu wa in tataawabta ndéem beli nga la daa salaatika fa sa julli fa sudda na nga sakk dañ koy wax na nga mëdd waaye mooy sakk fa makk sa gimiñ ak yow sama mbokk bi yadika ci sa loxo wan fus te nga tifli ida nafasta ndéem nam ngaa tifli fi saw bi ci malaan bila ixraaji xarafin ci lu génni araf wato bëtti la ba ngay yàq salaatan julli boo dee julli belbeli dañoo bëgg nga jël sa loxo teg ko ci sa gimiñ kon loolu ak sopp la boo dee julli di belbeli nga ub sa gimiñ ci sa loxo bu ndeyjoor moo xam ci biir loxo bi la moo xam ci bitti loxo bi la ndegam ndeyjoor bi la bu dee càmmoñ ba nag moom nga ubbe ko bitti loxob càmmoñ ba te bañ koo ubbe biir loxob càmmoñ ba belbel gi jeexee itam nga daldi jàll rek jàng dañoo xam ne bu ñu belbelee ba belbel gi jeex dañuy tifli yu ndaw mu ne nag su belbel ga jeexee bul tifli yooyu mbaa boog da nga koy def ci sa malaan te fexe ba aw araf bañ a génn lu mel ne tëf bu ko defee rek julli gi yàqu noonu sax la jëmmi yaxub téere bi waxee waaye saraaj bi moom day wax ne su belbel gi jeexee da ngay jekki-jekki tàmbalee jàng waaye doo sañe sax tifli googu doonte ci sa malaan ngay tifli
ak doonte sax wenn araf génn du tax nga sañ ko noonu la sara bi waxe moom moo tax mu naa fa ida zaala anhu at tataaubu sharaha fi lqiraati min xayri nafsin wala yanfusu wa huwa fi salaati xilaafan li zahiril musannif waaye nag julli ci boppam nag tifli dafa am àtte boppam boo xam ne mën nga koo ber bañ koo booleeg belbeli gi mu ko booleel jàpp nañu ne boo dee julli te aajowoo tifli ndax lor yi daa bari ci sa gimiñ kon mën nga yàbbi lor yi ndànk dem bañ a am kàddu mel ne tëf bu mu ca am wax ji gën a wóor nag mooy su demee nii nga xam ne tifli ga da ko aajowoo ndax lor yaa bari ci gimiñam mu fexe ba yàbbi rek noonu lor ya ci ay yéreem waaye amul kàddu kooku du aajowoo sujjóot bu tiflee nag tifli ga am kàddu moom dañuy seet bu fekkee ne dafa juum rek wax ja gën a wóor mooy day sujjóot ba ànd salaam waaye du yàqu su fekkee nag tifli ga am na kàddu te moo ko tey mbaa ñàkk xam a tax kon julli ga day yàqu moom la sala bale di wax naa wa in kaana bi sawtin fa in kaana sahwan sajada lahu xalal mu'tamad wa in kaana amdan aw jahlan batalat wa man tafakkara ku xalaat qalilan tuuti li xardasin ngir am toj aw najasin wala sobe xaddu shakka sos sikki sàkk na fii ci moom wa baxaasate mu gëstu wa ayqanate mu wóolu at taxaarata laab ka baadu ci gannaaw ba fala shay adit dara alayhi di ko war bittifaaqi nubala ci dëppoog way xellu ñaa kuy julli am xelam ne yaru ci ndax njàppam yi tojoon na am tojut wala am xelam ne yaru ci ndax yéreem yi wala yaramam yi sobi nekku ci am déet mu xaw caa sikki sàkka waaye yàggul dara mu daal koy wóor ne am njàppam tojut mu daal koy wóor ne it seen sobi nekkul ci moom loola kon dara nekku ca booy xool sax ci saraab al axdar yi ak ni ko aqrabul masalik ande ñoom dañuy wax ne bu dee julli te laata muy tàmbali wóor na ko ne moom amee nag làpp mu dem ba ci biir nag di sikki sàkk ba xam njàppam toj na am tojut wala sobe ngi ci moom mbaa sobe nekkul ci moom lu mu yàgg-yàgg day wéy rek ci julli ga bu sikki sàkk googu saxoon ba mu sëlmal waaye gannaaw sëlmal ga wóor na ko ne moom am njàppam tojutoon te amutoon sobe rek julli googa baax na lay tax julli ga yàqu daal mooy sikki sàkk googee moo wéy ba mu sëlmal te ci gannaaw sëlmal ga itam amaatu ci lu ko wóor ne amee woon na am njàpp ak amewutoon sobe moom la sara bi di wax naa yaani anna man shakka fi taharati aw fi najasati thawbihi wa huwa fi asna'i salati tamada ala salatihi thumma in tabayyana lahu at-tuhuru wa huwa fi salati aw ba'da an tammamaha fal amru zahir ay as-salatu sahiha wala i'adata alayhi wala yatarattabu alayhi sujudun wa in istamarra ala shakkihi aw tabayyana lahu al-hadathu aw najasatu thawbi fa-salatu batilatun wal i'adatu wajiba ba mislu za kem kii la fi hukmi ci àtte man ka nga xam ne xaddil tafata geestu na la daa salaatihi fa julleem nga li saxwin ngir juum xadd sabata bopp sax na laakin na am daxoo waaye tayam nga la daa man fa ka nga xam ne alima xam na yoo xaddu def na ko lim makruhan muy lu ñu sib kama taqaddama naka mu jiitoo woon amal lësi ndaal ka nga xam ne istadbara wan na gannaaw xiblatan xibla la daa zaafa lii fal yu idd na baamu tilka salaata googee julli abadan faaw julli geestu nañ ko waxe woon ci gannaaw moom la ñuy baamu dañ ko sib moo xam daa geestu ci wetu ndeyjoor mbaa ci càmmooñ waaye nag bu fekkoon ne geesu ga teyu ko dafa juum rek kon deesu ko sib tey ko rek la ñuy sib te itam tey ga du tax ñu digal ko sujjóot
bu fekkee nag yëmul rek ci geestoog kanama waaye dafa ne wañar bit ba wan gannaaw xibla ni ki suñu xibla mi ngi nu féete penk boo xaw a jëm càmmoñ tuuti mu ne wañar bit nag ca geesu ba ba jëm soowu xam ne daa wan xibla gannaaw kooku moom julli ga day yàqu dëgg-dëgg wa man yusalli ku jullee bi xariirin ci sooy aw nazara wala mu xool muharraman duñ araamal xool faqad xasaa kon mooy na rabbal bashari boroom mbindeef yi laakin waaye salaatuhoo julleem ga saxiixatun aji wér la kazaniki ni saariqu shay'in aji sàcc dara fii salaatihi ci biir julleem ga xuzan nanga ko jàpp dafa tudd yett yoo xam ne mukallaf mi di julli ak mu ñàkk julli ñoo ci yemoo dañ ko araamal ci moom mooy sol sooy ba nga xamee ne mooy sooy ba cosaanu sooy bay cosaan moom lañu wax ne araam na góor sol ko nde jigéen mën na koo sol mbaa xool lu araam dañ koo aaye góor ak jigéen ñoo ci yemoo moo xam ña ngay julli moo xam julli wuñu ak sàcc yëfi jàmbur loolu dafa araam day bañ na nga defee ne ku doon julli def ko julli ga day yàqu mu ne la ku julliwaale yére sooy yooyu nga xam ne dañ ko araamal ci góor wala muy julli xool lu araam wala muy julli sàcc ci biir julli ga niki tafu kam dendal jëmmi julli ga kat wér na kenn du ko wax ne ko julliwaatal waaye nag gum ci séentu yàlla nangu julleem googee julli ni màgge ak niñ ci war a teewloo màggaayu borom bi mu tey ko nag di ca sol lu araama sol mel ne sooy nga bool wurus nañu ko aaye góor sañu takk jaar wurus rawante na ceen nga mbaalam ba mbaa yu mel noonu jigéen nag moom mën naa sol yére sooy yooyu ñu wax mën naa takkaayoo ba tey wurus waaye góor moom sañu ko muy góor muy jigéen ku ci julli xool lu araam ci biir julli ga mbaa muy julli sàcc ci biir julli ga wala bu dee góor a mu julli sol yére sooy wala takkaayoo wurus na xam ne kon def na lu araam waaye jëmmi julli ga moom wér na kenn du ko wax ne ko julliwaatal day bañ nga defee na rek faaw day war a julliwaat julli ga day yàqu wal tasjud na nga sujjóot albaadiya sujjóotu baxde salaam in xalitta ndem juum nga fii xiraatin ci jàng te fii kook dana dikk min xayri quraanin di bokk ci lu dul alquran bi kilimatin ci ab baat waahidatin bu di benn wa in takun dem dafa nekk minhu di bokk ci alquran fala sujjóoda kon déet sujjóot di ca war xindaman fa ka nga xam ne fattu na xellu na laakin waaye isa gayyara ndéem soppi na lafzan baat xadd xolima bopp xameef na ko aw afsada wala mu yàq almaana maanaama fa baadiyun kon sujjóotu baxde salaam lazima war na kuy julli ba muy jàng nag mu juum wax loo xam ne dëkkul foofa dañuy seet bu fekkee lam juum ba wax ko bokkul ci alxuraan moom kon na sujjóot baxde salaam mu mel ne rek ku doon julli wax te teyu ko rek day sujjóot baxde salaam su fekkee juum na lam wax dëkkul foofu waaye nag ci alxuraan la bokk kon ñu seet ba xam ndax loola soppi na baat ba wala maanaama wala déet bu fekkee ne njuumte la soppi na baat ba wala mu yàq maanaama kon na sujjóot baxde salaam waaye bu fekkee ne lam juum ba wax ko ci alxuraan la bokk daa dëkkul foofu rek te it soppiwul baat ya yàqul maanaama kon du aajowoo muy sujjóot moo tax saraabay wax naa alkalaamu allazi yaqa'u galatan min almusalli imma an yakuna min alquran aw min gayri alquran fa in kaana min gayri alquran sajada lahu ba'da salaam li anna xukmahu xukmu alkalaam allazi yaqa'u sahwan wa in kaana min alquran fa imma an yugayira allafza aw yufsida almaana fa in gayara allafza aw afsada almaana sajada ba'da salaam wa illa fala sujuda alayhi
wa dunu asin boroomu gëmeentu fi salaati ci birug julli la sujooda de sujood Allah di ko war in kaana dem nekk na xafifan di aji yaa muridan yow ab taalube laakin waaye isa saqula ndem diis na naw mu foo nelawam aadamu baamu salaatahoo julleem nga maxal bu doy ànd ak njàpp ma rum sàkkul rashadan jupp kuy julli gëmeentu mel ne kuy xaw a nelaw su fekkee day nelaw woyof yoo xam ne lu yëngu mu yëg ko kon sujjóot du ca am duñ ko ca wax dara waaye nag bu dee julli nelaw yoo xam ne diis na te mooy àgg na ci xamatul dara lu yëngut du ko yëg ku wax du ko dégg kon julli ga yàqu na njàpp ma itam yàqu na day aajowoo mu jàppaat julliwaat julli gu yees wax tafaroo jéggale nañu al an yi na binni lil marid ñal aji tawat waqta salaatihi ci waxtu julleem wa ihfazan na nga wattu qaridi sama way wa misluhu am kemam la tanaxnuhun xaddamiku lit darari ngir lor amma lil ifhaami ndaal ngir déggale ga fa duri xameef na ko makruhan muy lu ñu sipp ku tawat ba muy julli nag tawat ji tax muy binnee ko wonk loola dara nekku ca jégal nañ ko julli nag xaddamiku moom su ko defee ngir aajo mel ne baatam daa xaw a fat mu xaddamiku ngir mën a wax bu baax loolu moom bu fekkee muy jàng fatiha xaddamiku ga mënta ñàkk ndax war naa jàng fatiha njàng mu wér bu fekkee weesu na fatiha ja nekk ca saar wa muy sunna daañu sopp mu xaddamiku ndax mën a jàng saar wa njàng mu leer ba tey sax bu xaddamikoo xaddamiku goo xam ne ajuwul ci julli gi waaye ngànta ko waral ni ki daa am kuy nuyoo mu xaddamikoon ko ne ko daay julli ba day jullee fu lëndëm am kuy ñëw mbañ mu dal ci kawam nag tax mu xaddamiku yooyu yëpp sañees na ko sujjóot waru ca dara waru ca julli ga baax na bu xaddamikoo nag xaddamiku boo xam ne ngànt waralu ko nag ci lañ am bu wute nee nañu Maalik da caa wax di wax benn ba dane julli ga du yàqu benn ba mu ne su ko teyee julli gi yàqu su fekkee ne dafa juum rek day sujjóot baxde salaam waaye nag ni boroom al axbar yi waxe ak ni ko ci sëñ bi toppe moom tudd ñu benn yoon ne xaddamiku dana yàq julli dañ ne bu ko defee daal te du ngànt nga xam ne bëgg a yëgle dara moo tax mu xaddamiku def na lu ñu sib rek waxul waxal li ma ñeel ka nga xam ne sabbaxa sàbbaal na li ni daay ngir woote ne ko faxal te def nga makruhan lu ñu sib bilam tirayin ci lu benn werante laakin waaye salaatuhoo julleem nga saxiixatun aji wér la wala yu'maru deefu ko digal bi sujoodi ci sujood yaa man yow mi nga xam ne xaqala xellu na mu ne kuy julli am ku koy woo mu daal di wax subhanallah ba ko yëgal ne ko daay julli kon def na lu ñu sib waaye lu tax nag ñu digal ko sujood duñ jàpp ne yokk na ba di ko sujood loo bax de salaam julli ga daal dara sikku ca te du aajo muy sujood am ñu nag sax sibuñu ko ndax addis ba dane kuy julli am lu ko jot mel ni am ku koy woo mbaa lu ko nuru na wax subhanallah sabbal ngir kooka xam ne moom daa nekk ci julli kon ku ko déggee noonu sib ji mu wax sax du ci am waaye noonu la ko al axdar yi andee sëñ bi topp ko ci andee ko noona addis ba dane ida naabakum amrun fi salaati fa tasbihu lir rijaali wa tasfiqu lin nisaa waaye teewul wute moom dafa yomb ci fiq am na ñu ne fi mu toll loolu bu ko defee julleem daa war a yàqu maanaam di julli kenn di ko mu ne subhanallah ñoom dañuy jàpp ne kon julleem yàqu na ndax da ko wuyu mel ne ku waxtaan ak moom balaa sañ a wax subhanallah rek ilimaan ja juum mu di ko sàbbaal nag bëgg mu xam ne juum na
am na ñu ko jàppe noonu. wa in waqafta ndem gag nga gag mooy di jàng ba yàgg nga taxaw mën la caa teg la ca topp fil xiraatu ci jàng ga walam yaftax te gàggantiwut xale ka ci yow yaa xamimiya yow sama xarit arimun kenn fatruk kon bàyyil aayatan aaya waqafta joj gage nga min ha ca moom itan boobee su maqra an topp nga jàng maa la nga xam ne ba adaha nekk na ci gannaawam li tam fu sa ngir nga wéy fa in taxal dara ndem gàntal na xale ka ci yow farkaxan na nga rukoo laa tanzur bul seeti almushafa kaamil ba xiina waqaxa ci waxtuwam tàbbee muy waxtuwam xewee laakin na dat tasxiila waaye giléeg jàppandal wal musaamaxata ak giléeg tabe ba tey ak jàppandal la rek yekkoon dana nekk fi suurati ci saar wa xayril fatihati du fatiha waxuñu fatiha lakinnaha waaye moom fatiha ikmaaluha matalam nga yuraa def na ko gis xatman muy aji war bi mushafin moo xam ci ab kaamil la aw xayrihi mbaaludul moom bilam ci raayin ci lu werante waaye tarakta ndem bàyyi nga aayatan laaya min ha ca moom wala yumkin te jàppandiwut talaafin ak dabaatal fas jut kon nga sujoot alxabli sujootub xabla na xam waaw wa in tarakta ndem bàyyi nga maa loo xam ne yekkoon dana nekk ak sara di ëpp di gën a bari mooy di ëpp rek min ha ci jenn laaya fa butlaanu salaatika kon yàqook sa julli yu laa def na ko gis kii julli bu dee jàng ba gag gag mooy mënta wax la ca topp loolu mën naa amee ca fatiha ja mën naa amee ca saar wa bu fekkee ne ca saar la moom su amee ko gàgganti baax na waaye su amul koo gàgganti saye boo rek mu daldi rukkoo ndax mot li saaru dañ ko sopp rek waaye néewuñu jàng saar wa lépp lépp mooy tax sunu seemat lenn saar wa rek bu ñëwee baax na waaye nag bu fekkee dafa gàgg ci fatiha moom jàng fatiha day farata kon su fekkee den naa ko kaamil man caa xool gàggante ku jàll loola baax na waaye nag su fekkee ab kaamil bu xool mën a gàggantiku amu fa amul ku dend ak moom ko mën a gàgganti mu daal yow ci julli ko rek noona kon ñu seet ba xam la mu bàyyi ca fatiha ja bu fekkee ne benn laay dong la bu ko sujjóotalee xabla salaam rek mu doy waaye nag la mu bàyyi ca fatiha ja bu ëppee benn laaya moom julli ga day yàqu wa man fataxa ku gàgganti xalaa xayri imaamihi ci kudul ilimaanam fa batalat kon yàqu na salaatuhoo julleem nga xalal asax ci wax ci gën a wér boo dee julli dégg nag keneen gàgg koo xam du sa ilimaan nga daal di koy gàgganti yow sa julli yàqu na na nga moytu di julli dégg keneen di julli kooka gàgg nag nga di ko gàgganti te moom du sa ilimaan bu dee sa ilimaan moo gàgg nag moom lay bëgg a wax laa taftaxan bul gàgganti xalal imaam yi ci ilimaan ba xabla an yatlubahu ci njëkk mu koy sàkku aw yufsida wala mu yàq almaanaama anaama doxan kon def na la dimbale sa ilimaan nag moom su fekkee ne day jàng faatiha gàgg ca gàgganti ko ndax faatiha jàng ba mu àgg day farata moo tax su gàggee nag ca saar wa daañu sopp nga gàgganti ko ndax mu àggale saar wa ndax àggale saar wa ba tey ak sopp la waaye nag dañuy bañ muy jàng ba yàgg mu ne tekk mel ni day seetantal li muy jàng dafa waaru ci alquran ji nga defeen dàggak daal di gaaw gàgganti ko loolu la ñuy bañ bala nga koo gàgganti na la wóor ne moom mii bëgg na koo gàgganti wala mu yàq wax ja jàng-njàngin moo xam ne ku ko seet maxnaama du jub boobu rek nga koy sañ a gàgganti wa in qad ajalta ndéem wëndeel nga alfikra xalaat ga xalilan tuuti fi amri duniyaaka ci mbirum sa àdduna
naqasta kon wàññi nga al ajra yool ba li annahu ngir naka moom yoo xaddu def na ko lim makruhan mi lu ñu sib fala yakun du nekk mubtilan di aji yàq julli mubtilan ita ma xulli la ndéem néewaleef na ko di julli di xalaat ci mbiri àdduna sib nañ ko waxoon na ko ci gannaaw ba muy tuddeen sib ci julli mu ne nag li fekk bariwut ba xamatoo nooy def julli ga du yàqu sa tuyaaba rek mooy wàññiku ndax kem la nga teewlu ci julli ga rek dañ lay bindal tuyaaba la nga ca teewluwut kenn doo ko bindal tuyaaba waaye waxoon nañ la ne la li fekk yaa ngi xam la nga julli mbaa boo jumee itam mën nga koo defar bu dee ci àtteb sharixa rek moom li